nii nañ leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk yi nag gis ngeen actuellement nii nag ci mercato bi gis ngeen gars yi actuellement nii fu mu ne nii contact yi bari na ba tax na mercato ren bi nag gis ngeen dafa xumb ba tax na rek accord am na nag actuellement nii diggante Paris Saint-Germain ak Naples si Kvaratskhelia moom nag actuellement nii gars yi nee na accord am na. Transfert bi nag gars yi dina toll ci 70 millions d'euros plus 10 millions d'euros de bonus parce que xam naa nag du yàgg dara di ngeen dégg ñu war a programmer li nga xamante ne moom mooy visite médicale. ñu ñëw nag ci club bii di Olympique de Marseille ñoom nag seen attaquant bii di Wayi ñoom nag finalement nag dañ koy mujjee jaay mais daal en tout cas bu ñu xoolee nag club anglais bii di West Ham ak Galatasaray daal actuellement ni daal ñoom ñoo bëgg ki nga xamante ne moom mooy Wayi nekkoon foofu ca Olympique de Marseille. ñu ñëw ci Karim Adeyemi moom nag ki nga xamante ne moom mooy Kvaratskhelia nekk foofu ca Naples moom nag actuellement nii waa Naples nag ñi ngi jéem a fexe xool naka la ñuy mën a fexe pour remplacer seen excentré bi di Kvaratskhelia moom nag actuellement nii bu ñu xoolee fu mu ne nii Naples dañuy xool nag ban jour moo ko remplacer mais daal Karim Adeyemi nekk foofu ca Dortmund en tout cas ñoom ñi ngi naan war na ko mën a remplacer ba tax na daal ñi nga xam te ñoom ñooy Dortmund daal ñoom ñi ngi laaj lu toll ci 40 millions d'euros. ñu ñëw nag si club anglais bi di Everton ñoom nag xam ngeen ni dañoo dàq seen coach ba tax ne rek David Moyes moom nag gars yi gëjoon ngeen ko gis ba tax ne rek moom nee na soo déclaration bi def mooy moom daal jàppoon na ni dootul yoraat benn club mais comme club bii di Everton moom moo ko contacté waat moom mënul def lu dul nangu rek ndaxte Everton club de këram la ba tax ne rek jàpp leen kon ki nga xamante ni moom mooy Iliman Ndiaye ak Idrissa Gana Gueye am nañ coach bu bees muy David Moyes. ñu ñëw ci gardien de but bi nekk foofu ci Lille muy Lucas Chevalier moom nag actuellement nii nag club français bi di Paris Saint-Germain nag ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ndaxte gars yi gis ngeen Donnarumma erreur yi nga xamante ne doon na ko def si Ligue des Champions bi moo tax nag Paris actuellement nii ñi ngi xalaat bu baax pour changer gardien de but ba tax na Lucas Chevalier soo mutu nag dina dem foofu ca Paris Saint-Germain. ñu dugg biir Espagne gars yi ndaxte xam ngeen ne keroog gis ngeen match bu doxoon ci diggante FC Barcelone ak Real Madrid mën nañu wax défenseur bii di Martinez moom nag daf saa jëlee blessure ba tax ne rek gis ngeen nag Barça ñu ngi doon waxtaan ak Juve pour jaay leen Araujo mais daal waa Barça yi daal communiqué bi ñu def mooy daal ñi ngi toogaat di patienter pour xaar est-ce que dinañu war a mën a joxe Araujo Juve ndax le fait que ñu gis seen défenseur boobu blessé kon daal demu Araujo foofu ci Juventus actuellement dañ koy stand-by. bu ñu jógee foofu nag mbokk yi ñëw ci Daniel Malen moom nag am na accord ak Aston Villa transfert bi dina toll ci 25 millions d'euros plus 5 millions d'euros de bonus. ñu ñëw ci Walker gars yi Walker nag actuellement ni nag moom moo ni pare na pour Milan. fay ko 4 millions d'euros pour mun na ñëw ca Milan te xooleen Walker mi ngi doon fayeeku 11 millions d'euros la doon fayeeku foofu ca Manchester City moom daal nangu na wàññi salaire am ba 4 millions d'euros pour mën a ñëw foofu ca Milan ndaxte bu ñu xoolee Walker daal moom bu ñu xoolee déclaration yi nga xam te ne mi ngi koy def dafa mel ni doyal na foofu ca Manchester City ndaxte bu ñu xoolee 11 millions d'euros la doon fayeeku nangu wàññi salaire am ba 4 millions d'euros dañuy gis ni wàññi na bu baax a baax. ñu ñëw ci Alberto Costa moom nag am na accord ak waa Juve ba fu mu ne nii transfert bi taxaw na transfert bi nag actuellement ni nag dina toll ci 12,5 millions d'euros ñi ngi naan nag dina am bonus bu lu toll ci 2,5 millions d'euros mu nekk moom it jour boo xamante ni jour baax la parce que bu ñu xoolee actuellement nii gars yi gis nañ ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Juve ndaxte Juve gis ngeen actuellement nii gars yi li ñuy niil ñoom ñoo bokk nañ ci club yu ëpp li ñu def match nul moo tax xam naa actuellement nii ngeen gis ni ci mercato bi ñuy def ay renfort. bu ñu jógee foofu ñëw ci Nicolas Zalewski moom nag nekkoon foofu ca AS Roma moom nag finalement nag dafay dem foofu ca Olympique de Marseille ndaxte actuellement nii gars yi Marseille aussi tamit gis nañ ne actuellement nii ñi ngi def ay renfort ñi ngi def ay renfort pour gën a amaat doole ndaxte bu ñu xoolee actuellement nii moom moo topp ci club bii di Paris Saint-Germain. en tout cas kii nga xamante ne aussi moom mooy excentré Lille bi di Zegrova nag gars yi nekk gauche bu am talent ndaxte gis nañ ko ci Ligue des Champions bi ak Lille muy def ay performances yu am solo actuellement nii nag
club bii di Naples nag ñoom ñoo ko soxla lool ba tax na sax tey bu ñu xoolee match Lille bi nga xamante ni tey Lille war na ko football ñi ngi naan nag chômeur du jeu wala boog chômeur remplaçant lay nekk mais en tout cas daal Naples ñi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. ñu ñëw ci FC Barcelone ginnaaw bi ñu jëlee trophée bi muy super coupe bi ñoom nag actuellement ni seen coach bi nag actuellement li nga xamante ni moom la bëgg moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Rashford. Rashford daal actuellement nii gars yi club barcelonais bii daal actuellement daal ñi ngi def le tout pour fexe andi Marcus Rashford pour mu mën a ñëw foofu gën a renforcer seen attaque bi ndaxte xam ngeen ni Rashford actuellement nii ñëpp xam nañ ni fubalatul foofu ca Manchester United. bu ñu jógee foofu nag mbokk yi xam naa échange dina nar a am nag ci entre Chelsea ak Bayern ndaxte Mathys Tel ak ki nga xamante ne moom mooy Nkunku actuellement nii nag soo mati échange dina am si ñaari joueurs yi ndaxte ki nga xamante ne moom mooy Nkunku am na accord ak waa Bayern Mathys ak Tel moom am na accord ak waa Chelsea ba tax na soo matul gars yi ñi ngi naan nag échange dina am ci ñaari joueurs yooyu. ba tey rek gars yi ñu ñëw ci muy coach bii di coach Espagne muy Luis de la Fuente xam ngeen ni nag moom moo jëloon coupe d'Europe bi passé actuellement ni nag gars yi fédération espagnole de football nag actuellement ni dañoo bëgg a yokk contrat am fii ba 2028 ndaxte gis ngeen actuellement ni depuis bi mu ñëwee ci sélection bu Espagne nag gis ngeen mi ngi def ay résultats yu baax a baax. bu ñu jógee foofu mbokk yi ñëw ci attaquant bi nekk foofu ca Lyon muy Ryan Cherki mën nañ wax ni ren nag bokk na ci meilleurs joueurs lyonnais yi ba tax na actuellement ni moom nag ki nga xamante ne moom mooy président Lille bi nag moom moo doon wax ne depuis daaw la ko Ryan Cherki waxoon ne dafa bëgg a ñëw foofu ca Paris Saint-Germain te da ko confirmé waat mooy Ryan Cherki nag gars yi moom daal mi ngi def le tout pour mën a ñëw foofu ca Paris Saint-Germain ndaxte moom daal nee na club la boo xamante ni club bu ko neex la. ñii nga xamante ni aussi tam ñoom ñooy waa Naples ñoom nag Garnacho nekk foofu ca Manchester United nag gars yi actuellement ni nag Naples nag dugg na si ay dossiers am mais daal Naples daal pare nañ pour fay 50 millions d'euros Manchester pour ñu jox leen Garnacho mais daal fu mu ne nii Manchester daal nee na leen daal nee na képp koo xamante ni bëgg nga Garnacho boo ko fayee plus de 60 millions d'euros mu jox la ko. li leen andiloon tey mbokk ci Univers Sport ma leen wax ngeen abonné partage si kanam tuuti ñëwaat ak yéen ci information yi jaajëf.